asalaamaaleykum mbokk yi teel a ajjuma juróom-ñetti fan ci jumaada saani muy weeru maamu koor di juróom-benneelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett juróom-ñetti fan bokkul ci lim bi fàtte lim bu rafet la kon tey ci ajjuma ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo ñaanuk bis bi yow sunu boroom yàlla na nga leeral sama dënn yàlla na nga jàppandal samay mbir rabbi israh li sadri wa yassir li amri rabbi israh li sadri wa yassir li amri xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dem ci ab gisaanekat laaj ko am mbir deefu ko nangul ak julli diirub ñeent fukki guddi xadiis bi muslim génnee na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man ataa arraafan fa sa'alahu an shay'in lam tuqbal lahu salaatu 40 layla axrajahu muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 6h09 juróom-benn waxtu yu tegal juróom-ñeenti simili tisbaar 13h31 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak benn takkusaan 16h31 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn timis 18h46 juróom-benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-benn. gée 19h57 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñaar loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h24 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent di so 18h42 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin